أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boole nit defal ndimbal mbokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abi dardaai radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yakunu laanuuna sufaa wala suhadaa yowma alqiyaama rawaahu muslim. abu darda yal na yàlla dolli ko ngërëm moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yakunu allaanuuna mu ne ñi nga xam ne dañuy mooloo di rëbboo di ñaanal nit mu sori yërmande ak yàlla di ko def nag ñi nga xam ne waruñu koo def ñooñu kat duñu nekk sufaa duñu nekk ñuy tinoo duñu nekk itam ñuy seede wala suhada yowmal qiyaamati bis penc ba duñu mat seede. koo xam ne ab rëbbookat la xam ne dañuy mooloo di ñaanal nit ki sori yërmande ak yàlla te ñu koy ñaanal itam wërul ci ñoom ñu leen koy def ñu mel noonu kat duñu tinu kenn ëllëg yowmal xiyaam duñu ràmm kenn duñu mat itam seede ëllëg yowmal xiyaam ndax ñooñee kat dañ leen di jàppe ay kàccoor te koo xam ne dañ koo jàppe ab kàccoor deful nangu ak tinoom deful nangu ak seedeem. yàlla na yàlla defal tawfiq yàlla na yàlla defal ndimbal in uridu ila al islaah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.